fi ci dekk bu sel bi khalifa bi sel bi dalal ñu tek ñu ci loxol rakam ju bax ji serigne babakar si abdou domam serigne abdou tewé ko ak délégation bi ñand ak yépp ngeen leen di gis wa yé waskan wi ñu waxtaan waxtaan wu xoot bo xamne fogu ñu won sax ni lay démé ndax té guddé yonent bi nak mo tollu nonu borom bës bi nga xamne fa lañ jëm mo tollu nonu liñ wax sëriñ bi moy lepp xañ na ci yonent bi xajona lepp motax comme ñun dañu am ci liñuy am diñuy yëngatu am lo xamne tim daf ñoy yittel waande lepp l'islam ko lar parce que ay julli lañu mais dañu nek ci walu politique jëm ci walu état ñu waxtane ak sëriñ bi li nga xamne mom lañuy jankontok waxuñ ko ko ngir dañuy ñew di joytu waxuñ ko ko ngir dañuy ñew di clamer waxuñ ko ko ngir dañu tit mais comme yalla dafa def mu nek kilifa to ñuy njabotam ëpp na ñu ñew ci kanamam tok ta agalé wuñ ko la ci jitu moy nek ñu nga xamné suñu doomu nday Ousmane Sonko nek nako te bes bi bañ andé ba légui mi ngi koy sogo raté ta liko ko tek du dara lumay bëgg réew mi Sénégal mom bopam li nga xamné mom mo fi nek ba légui ñuy wéru ci bitim réew te wara mëna téy liñu mom mu di ko ngagn di wax né du yoon bo bëggé dindal sa askan nga dem wéru bitim réew bo bëggé jox ndox mu sel sa bi sa askan nga dem wéru bitim réew bo bëggé fajj sa askan nga dem wéru bitim réew xam xam sax boko bëggé sax nga dem wéru bitim réew ñu fa administration ne ko li nga bëgg du fi am ak puissance administration door ci koom dax ko inspecteur des impôts et domaines ne ko li nga bëgg du fi am fa force de défense et de sécurité door ci koom ne ko li nga bëgg du am fa le pouvoir avec toute sa puissance door ci koom tay ñu ne dañuy tas partim dem bané sax mo bopam mëna tuté nek candidat ci réew mi té réew mi kén appelé woko ci réew mi kén appelé woko ci ñu né lolu